assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh bokki jullit yi tey sunu fàttali mi ngi jëm ci xadis boo xam ne nu ngi ko jëlee ci abdullahi ibnu omar yal na ko yàlla gërëm xadis bi buxaari yu ak muslim yépp solo nañ ko guddaayu xadis bi nag dana tax duñu indi yaxu arab bi waaye dañuy dem rek ci leeral gi ci kàllaam ak wolof xadis bi ab nettali la bu am solo lool yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko doon nettalil boppam abdullahi ibnu omar nag moo ko dégg ci moom dina ko nettali waat moo tax abdullahi ibnu omar def ni man de dégg naa yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan daa am ñett ñu àndoon ca jamono bu yàgg lool doon dox cib àll ba guddi fekk leen ci yoon wi ñu dugg ci am xunti ngir fanaan fa am xunti nag ci yéen ñi ko xamul mooy benn montagne wu mag woo xam ni day am pax nga xam ni pax ba mën nga caa dugg te kenn du la gis loolu mooy am xunti ñoom nag bañ ca duggee ngir fanaan ca yàlla dogal am xeer wu wàcc fatt bunt ba nga xam ni fa lañ war a jaar génn ñoom ñett ñu mujj nekk ci lëndëm goo xam ne kenn mënta misaal ab lëndamaayam njàqare gu rëy lool dugg leen ndax amatuñ fu ñu jaar ngir génn te mënuñoo yuuxu ba kenn dégg leen waaye nag ñu dégg benn kàddu di wax naan yéen dey fi ngeen nekk dara mënu leen fee muccal lu dul ngeen ñaan yàlla subhaanahu wa taala jaare ko ci jëf ju ngeen mës a jëf muy jëf ju baax seen digg ak seen boroom maanaam yéen ñett kenn ku ci nekk na xool lu mës a def ngir yàlla mu ñaan yàlla ca jëf jooja ngir yàlla muccal leen bu dul loolu du ngeen mucc mukk fi ngeen di dee benn waay ci ñoom daldi jóg wax ni man de dama amoon ñaari wayjur yu mage lool ma fonkoon leen lool fonkeel gëma leen fonkoon tax na mësuma lekk mbaa ma naan te ñoom lekkuñu ba suur mbaa ñu naan ba màndi mësuma jox samak njaboot ñu lekk mbaa ñu naan te joxuma samay wayjur ñu lekk ba suur mbaa ñu naan ba màndi saa yu ma masaana indi lekk ci kër gi faw ñoom ñu lekk ba regg naan ba màndi ma doog a jox samak njaboot ndax samak cofeel ci ñoom ak samak mbaax ci ñoom nee na benn bis ma nekk ci àll bi ba xaw faa guddee lool nekkoon ci ay yitte yu ma doon dox waaye ba may ñibbisi nag ma rattoon am soow ca jur ga ma yoroon ngir indil ko njaboot gi waaye bi ma ñëwee fekk naa samay wayjur tëdd nañ nelaw dama dige woon sama digg ak sama borom ni kenn du lekk mbaamu naan lu dul samay wayjur dañoo lekk ba suur mbaa ñu naan ba màndi te comme ñëw naa ci kër gi fekk leen ñu tëdd di nelaw ñoom ñaar du yar ci man mukk ma di leen yee di leen jox ñuy lekk mbaa ñuy naan kon la ma sama xel jox ci mbaax jëm ci ñoom mooy ma taxaw xaar bañ yewwul seen bopp calaatee këllub sooba taxaw di xaar samay wayjur ngir ñu yewwu noona laa taxawee ca bitti taxaw fa ba fajar jot ñoom ñaar ñu doog a jóg bañ jógee nag ci laa leen jox ñu lekk ba suur naan ba màndi ma doog a jël des wa jox samak njaboot waaja wax lii daldi yëkkati loxoom ni yow yàlla sun boroom jëf jii ma jëfoon keroog bu fekkee dama ko jëf ngir sa jëmm yow yàlla ak sàkku saw yiw sunu boroom maa ngi lay ñaan nga muccal ñu ci doj wi ba nu mën a génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ko waaja waxee xeer wa daldi àndu tuuti ba ñuy mën a seen ab leer waaye ba tey mënuñoo génn ndax xeer wa demul ba jeex ñaareel ba daldi wax ni man dey dama amoon xale bu jigéen boo xam ni sama doomu baay la woon moom laa gënoon a bëgg ci nit ñi ndax ab taaram ak melokaanam ma topp ko ay at yu bari ngir mën a séq ak moom maanaam ngir mën a moy ak moom yàlla daal waaye soxna sa lànkal ma loole ma bëgg ca moom mu metti ma nag lool waaye jamonoy dox ba mujj yàgg ndaw sa am loraange gu metti gu ko dal mu ñëw seet si ma man ci sama jëmmi bopp ni ma man de dama bëggoon nga dimbali ma rekk te yàlla tax nee na ma daldi génne xaalis bu bari teg ko ca loxo soxna soose ni ko jëlal ma may la xaalis bi lépp waaye nag charte bi mooy nga nangul ma la ma la yàgga toppee mooy nga ñëw ma séq ak yow ca sunu néeg soxna sa ni ko nañu dem sa néeg ban demee ba toog ñu dem ba waaj ngir séq loolee nga xam ni moom la waaj a bëgg ci ndaw sa waaye ndaw sa ni ko ay sëñ bi xanaa mënoo ragal yàlla mi nga xam ne kenn mënta def lu ko nëbb te mi ngi nuy gis fu mu mën a toll kon teenoo ragal yàlla bàyyi jëf ju bon ji ñu nar a jëf waaja ni ba ma ndaw sa waxee loolu ak kàddu ga diis na ci man lool samam xel dem ca sama borom tabaaraka wa taala ma jëf lam ma wax mooy ma ragal yàlla daldi bàyyi jëf jama naroon a jëf ak moom waaye nag xaalis ba ma ko joxoon ma ne ko jëlal ma may la te yàlla rekk tax
aca jógal nga dem bàyyi naa la ma naroon ak yow. waaja daa di wax ni yow yàlla sun borom bàyyi googee ma bàyyi ndaw sa ngir ragal la yow yàlla bu fekkee dama ko defoon ngir sa jëmm yow sun borom ak sàkku saw yiw ak ragal sa mbugal kon maa ngi lay ñaan nga muccal ñu ci doj wi bañ mën a génn dem. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ba mu ko waxee xeer wa àndu tuuti ba ñuy gis ab leer waaye ba tey mënuñoo génn ndax xeer wa lépp dañul. ñetteelu waaja daa di wax ni yow yàlla sun borom man dey dama amoon ay surga yu bari yu nekkoon sama kër daan liggéey ma leen di fay weer wu jot ma def ko ay at yu bari ba liggéey yu tumaak ñoom ñépp dem ñibbi waaye nag kenn ci ñoom ba mu ñibbi jotuma kaa fay lam amoon ca man ma xool boor bu nekk xawma fan laa koy gisee ma jël alal jama ko waroon a fay daa di koy jëndal ak jur di ko yaral ba jur ga jur lu bare bari ci ay xar ci ay nag ci ay bëy daanaka mboolem lu nit di yar ci këram rek ngir wut ca alal ñu dem at yu bare bari surga boobee dellusiwaat sama kër nee na day jël si ak payooram bam ma laajee payoor ga nag ma jàpp ca loxoom ba ca wanak wa ni ko gétt gële ngay seen ca xar ya bëy ya giléem ya nag ya lépp yow yaay boroom nee na surga ba ni ma sëñ bi teg maa fay ta bàyyi ca sabote bi nga nekk di ma sabote man fawuma de waa ji nee na ma ni ko la ma la waroon a fay wër naa la ngir jox la ko ba ma la gisul nag laa jël loolee jënd ca ak jur di la ko yaral loola nag moo jur lii kon lépp sa alal la yaa ko moom sabote wu ma la mukk manit ci dëgg laa nekk kon gétt gi sa gétt la jiitalal te yóbbu ndax yaa ko moom waaja nee na surga ba jiital gétt gi lépp yóbbu dem ma ànd caak xol bu féex nag waaja daa di wax ni yow yàlla sun boroom jëf joojee ma jëfoon keroog sama digg ak surga ba bu fekkee dama ko def ngir sa jëmm yow sun boroom ak sàkku saw yiw maa ngi lay ñaan nga muccal ñu ci doj wi ba ñu mën a génn ngir dem. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne bam ko waxee ca la xeer wa deñ ba buntu ba yaatuwaat lool ñoom ñépp ñu ànd génn ñibbi loolu mooy xadis bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko nettali buxaari yu ak muslim yépp solo nañ ko. xadis bi nag daa bari ay jàngat lool mbokkum jullit ma bëgg nun ñépp nu bokk ko bàyyi xel jàngat bu njëkk bi mooy ndeke doomu aadama ji mën naa jëf ju baax diggam ak boroomam tabaaraka wa taala kenn yëgul mu dem ba am njàqare ñaan digganteem ak boroomam ci jëf ju baax jëm jëfoon bu yàgg ngir yàlla muccal ko ndeke loolu kon lu dagan la ci lislaam te lu mën a nekk la mbokkum jullit kon ku nekk loo ma sa def sa digg ak sa borom saa boo amatee njàqare man nga sukkandiku ca jëf ja ñaan yàlla mu muccal la ca loolee lu mën a nekk la. ñaareelu jàngat bi mooy ndeke lu doomu aadama ji di def war na caa sóor digganteem ak boromam tabaaraka wa taala ndax bu ko defee ngir digganteem ak yàlla jëf ja mën na kaa sauver adduna mën na kaa sauver ëllëg yowmal qiyaamati kon lu waay di defati na ko def ngir yàlla subhaanahu wa taala ndax saa boo ko defee ngir keneen bés dina ñëw nga bëgg a mucc te doo mucc ndax jëf ja yàlla taxul woon muy adduna nag muy alaaxira yit. ñetteelu jàngat bi mooy kon baax gi ngay baax jëme say wayjur ba sax di leen jiital ci sag njaboot ndeke loolu jëf la ju yàlla subhaanahu wa taala bëgg lool. ñeenteelu jàngat bi mooy ndeke am occasion ngir mooy yàlla nga mën koo def am loo ko defee ak foo ko defee waaye nga bàyyi ko ngir yàlla ndeke bàyyi googi nga koy bàyyi man nga cee am ngërëmal yàlla àdduna ak àllaaxira allahu akbar. jàngat bu mujj ba nag mooy ndeke yiw wi ngay dajale moo xam muy alal ak lum mën a doon ci xéewali àdduna yi nga jox ko sa mbokkum jullit ci xel mu dal ak xol bu féex lool te séentu woo ca benn tagg mbaa ak payoor ndeke jëf la ju yàlla bëgg lool ci jaamam bi ba loolu mën na kaa sauver àdduna ak àllaaxira allahu akbar kon bokki jullit yi xadis bi gudd na lool waaye jàngat bi lépp mooy lu waay di def ci àdduna jëf ja lum rëy mbaa lum ndaw na yàlla subhaanahu wa taala tax bu yàlla taxee jëf ja dana la dimbale àdduna ak àllaaxira faw waaye lu waay di def te yàlla taxul bis dina ñëw nga soxla jëf ja làmb boor bu nekk doo gis dara maanaam perte nga àdduna ak àllaaxira ndax yàlla taxul woon loolu yal na nu ci yàlla musal yal nañu yàlla yombalal lépp lu ñuy def yal na yàlla dong tax te lu ñu jëf ngir yàlla yal nañu ko borom bi nangul